nuyuwaat naa leen baax di leen ziar di jiital nuyoo bu sëñ Babacar di nuyu aussi sëñ Daouda di nuyu Baye Niass di nuyu Cheikh Boy di nuyu aussi Cheikh Tidiane Ndiaye maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu Maguette Tall bi sëñ Saliou di nuyu aussi tamit sëñ Modou Lo Dieng maa lay nuyu bu baax a baax nuyu aussi doomu Palestine di nuyu gars yëpp di leen ziar donc fi ñu commencé information yi mooy que ni. lu tollook 63% si territoire li nga xamante ni moom la Ukraine nangu woon si région de Kursk lu tollook 63% armée bu Russie bi libéré na ko ba tax na nee nañu actuellement ni jamono jiñ toll ni armée ukrainien bi mi ngi reculer mi ngi dellu ginnaaw di perte localité yu bëri actuellement nii daal mën nañu wax ni lu toll 37% si région de Kursk suuf si nga xamante ni moom la Ukraine téye lu toll 37% daal si li journalu Russie bi wax moom moo si des muy journal TASS. ba tey bokk na si information yi moom Viktor Orban nee na Hongrie am nañ yaqin que après guerre Ukraine beeg Russie. Occident dana annuler bépp sanction boo xamante ne na ko Russie aussi tamit dinañ defaraat seen relation ñoom ak Russie mu nekk relation bu normal moom la xamle moom premier ministre bu Hongrie Viktor Orban nee na li ëpp important mooy que ni situation bi fi mu toll nii maanaam ñu changé ko maanaam ñu nekk ci période boo xamante ni daal ñu. def le tout daal ba jàmmam pour ba jàmmam daal nee na loolu actuellement nii loolu mooy le plus important nee na nag sanction yi dana nekk loo xamante ne nii moo waral comme seen diggante Union européenne ak Russie sanction yi moo waral mu naqadi ba tax na nee na am na yaakaar que ni bu guerre bi arrêté daal loolu yëpp doon changé nee na aussi tamit ba jamono ji muy wax ni gouvernement Union européenne yi ñoom pareegunu pour waxtaan lu jëm si wàllu jàmm ba jamono ji ñu toll nii ñoom dirigeants européens yi pareegunu pour loolu quoi ñoom li ñu bëgg rek mooy ko ni continuer guerre bi moom Viktor Orban loolu la xamle. ben vrai que moom Union européenne la bokk mais européens yi tax ñuy wax maanaam ay France ak ñeneen ñooñ ba tey bokk na si information yi Diop Daaru nuyu naa la baax a baax Alassane maa lay nuyu di nuyu aussi tamit Baye Niass donc di rafetlu ànd bi bu baax a baax moom Rob Bauer dafa xam le ne ni jàppale bi nga xamante ni seen alliés yi ñoo ngi koy jàppale Ukraine du changé mukk nee na même investir Donald Trump loolu du tax mu changé maanaam jàppale bi ñuy jàppale Ukraine si ay munitions ak yooyu ba tax na nee na ñoom OTAN ñoo ngi jokkoo ak yenn si responsable yi ñoo ngi coordonné ak ñoom. pour li nga xamante jëm na si aide Ukraine nee na États-Unis nee na surtout États-Unis ñoom Washington garanti nañ leen ni ñoom dinañ def ay mécanisme soutien mooy mécanisme ci soutien nag mooy que ni foo xamante ni gis na ni ndimbal war na fa am rek ñoom pare nañ pour jàppale leen si moom loolu la xamle moom chef de communiqué bi communauté militaire yu OTAN amiral Rob Bauer moo xamle loolu que ni daal États-Unis daal jokkoo nañu ak ñoom te pare nañu pour jàppale continuer di jàppale Ukraine moom nag moo yore wàllu militaire yi nekk biir OTAN yëpp moom mi moo leen jiital. ba tey bokk na si information yi ne Roumanie commencé na di envoyer avion SAS si guddi maanaam nee na Roumanie commencé na di intercepter yenn missiles yi nga xamante ni wala
wala drone yi nga xamante ni ñoom ñooy naaw si jaww Roumanie bi pour jëm Ukraine ba tax na neenu dafa ginnaaw attaque bi attaque drone boo xamante ni waa Russie doon nañ ko amal si ville ukrainien yi nee nañ loolu moo waral li ngeen di gis noonu muy leer drone la boo xamante ni avion sasu Roumanie yi ñoo ko écrasé Roumanie nag ay drone Russie yi dañ daan jaar noonu pour mën a wan ginnaaw cible ukrainien yi loolu moo waral ndaxte bu nu bëggee am li nu bëgg si yenn cible yi dañuy wëri ay drone guidage la ñu doon yoo xamante ni dañuy wëri ba wan ginnaaw cible bi maanaam bëtt biir Roumanie wala ñu bëtt biir Hongrie wala ñu bëtt biir Pologne ba tey bokk na si information yi neen Russie si 2000 si janvier mois de janvier bi nangu na lu tollook 4 localités libéré nag si offensive boo xamante ni mi ngi ko doon def si région de Kursk depuis janvier ak léegi ki xam ne mooy ministre de la défense nee na bokk na si dëkk yi nu nangu mooy que ni Alexandria ak Leonidovo ak Rouskaye ak Prochoye ak Kruklinskoye neen daal totalité bi li nu nangu daal toll na si 63%. mu toll si 811 kilomètres carrés nee na daal actuellement nii nee na noon bi li mu jotoon a nangu Ukraine li mu jotoon a nangu toll woon na si 1268 kilomètres carrés ba tax na nee na Russie daal nee na ñoom def nañ benn offensive boo xamante ni seen troupe bi def nañ benn offensive boo xamante ni si zone yi nekk région de Kursk fii guerre bi am daal maanaam fi nga xamante fi la combat yi am li wër foofu yëpp ñoom Russie dañ fa def offensive ba tax na nee na seen ennemi bi looloo tax mu subir ay pertes yu bëri ba tax na looloo tax mu reculer mais malgré que nag waa Ukraine envoyé yóbbuwaat nañ fa ay réserve mais teewul ñoom Russie actuellement nii daal ñoom ñoo ngi leen di reculer chaque jour di nangu ay localité yoo xamante ñoom Ukraine mi ngi woon seen loxo. ba tey bokk na seen information yi premier ministre bu Arménie moom Nicolas Pachinian moom nee na jot na waxtaan ak président Russie Vladimir Poutine si situation bi nga xamante actuellement moom la nekk démarche yi nga xamante ni mi ngi koy def ak relation Union européenne. waa Kremlin ñoo xam ne loolu nee na moom premier ministre bu Arménie jot na si waxtaan ak Russie ba tax nee na ñaari dirigeants yi waxtaan nañu si coopération bi nga xamante ni am na entre matière si domaine énergie ak identifier avantage ak pratique ak travail ak maanaam liggéey si ñoom ak waa Union européenne jëm si wàllu économie ak neen daal lépp loo xamante ni maanaam ñoom seq nañ ko ak Union européenne daal moom premier ministre bu Arménie jot na si waxtaan ak Russie jot na si waxtaan ak Vladimir Poutine si communiqué boo xamante ni waa Kremlin ñoom ñoo ko génnee que ni daal li ñu bëgg wax daal mooy que ne relation bi nga xamante ni am na entre Arménie ak Union européenne amul lenn loo xamante ni réer na leen ci. ba tey bokk na si information yi neenu Chine dafa considérer entre fonction Donald Trump comme benn point de départ boo xamante ni war nañ ko amaat ñoom relation sino-américaine ba tax na président bu chinois Xi Jinping dafa déclaré na ni su am na ñoom ñaar waxtaan nañu lu jëm si maanaam waxtaan nañu téléphonique
moom président bu États-Unis ak Xi Jinping lu jëm si wàllu investiture bi nga xamante ni war nañ ko fa war na fa teew lundi bii di ñëw selon chef d'état bu si Xi Jinping wax na ni nee na mi ngi ko xamle si télévision bu nationale bu Pékin nee na daal mën nañ avantage daal pour mën a defaraat seen diggante entre Chine ak Washington kon dañ ña sa roq ba ña sa roq ba seen fi di toogul waaye dina Trump moom waxoon na ni Taïwan bu fekkee bëgg nañu aar ko daf nuy fay moom waxoon na ko képp ku bëgg sécurité daal moom mooy wutal boppam sécurité mais ñoom moom du géral kenn sécurité am looloo tax sax autant tey mu bëgg ko yóbbu ba 5% si wàllu défense ba tey bokk na si information yu moom New York Times dafa xam la ni administration yu Biden yi dañ doon dimbali Ukraine si côté finance industrie drone yi nee na administration président américain yi Joe Biden ñoom dañ doon def effort bu baax si développé ak jàppale bi nga xamante ni doon nañ ko jàppale industrie ukrainien yi maanaam si liñ doon defar drone nee na financement bi tollu woon na si 1,5 milliard de dollars ñoo ngi ko envoyé woon maanaam ñoo ngi ko envoyé en septembre rapport bi New York Times moom moo ko xam le 17 janvier aussi tamit New York Times xamle na ni renseignement américain yi ñoom laale nañu si progression bi nga xamante ni waa Ukraine am nañu capacité di defar matière drone yi nee na dimbali na renseignement yu américain yi dimbali nañ si waa ukrainien yi bu baax a baax surtout nouvelle génération drone yi nga xamante ni yu bees la loolu moom yaakaar naa ni wax ko taxuta bari xam-xam ndaxte guerre bi moom États-Unis moo ko doon def mais pas Ukraine ba tey bokk na si information yi neenu responsable européen ñoom dañu examiner option alternative pour bu fekkee ni maanaam li ñu bëgg mooy que ni ñu maintenir sanction anti Russie bu fekkee ni Hongrie dafa opposé pour maanaam ñu bën a renouveler sanction yi ndaxte ku nekk xam na ni démb rek waa Hongrie ñoo ngi koy wax ni ñoom Union européenne da li mu bëgg mooy que ni continuer di financer continuer di sanctionner waa Russie mais ñoom waa Hongrie li ñu waxoon mooy que ni jëlaguñu benn décision que ni ñoom dañuy ànd ak Union européenne si li ñu bëgg wala mais daal Finance Time li mu xam le mooy que ni bu fekkee ni Union européenne ñoom dañu am objectif boobu premier ministre bu Hongrie mi ngi leen di jéem a convaincre pour ñu bañ a yokk sanction yi nga xamante ni tegoon nañ ko Russie maanaam pour ñu renouveler ko ndaxte ku nekk xam ne actuellement nii ñoo ngi si 2025 si la ñuy waxtaan ba xam dañuy renouveler sanction yi wala. waaw si gàttal daal actuellement nii daal ñoom Union européenne loolu lañ bëgg daal bu fekkee ni Hongrie dafa opposé ñoom seen bopp ñu jël seen initiative bopp bañ a maanaam sanctionnel seen bopp Russie quoi. ba tey bokk na si information ne Burkina Faso juge yi léegi abandonné nañu si parc bi style colonial bi nga xamante ni daan nañ ko sol mooy que ni. lii ngeen di gis mu mel na zaaru teg juge yi moom la daan sol mais actuellement nii léegi Burkina Faso ñoom dañ ko interdit maanaam juge yi léegi di ko sol pour bu ñu juger kenn maanaam bu ñu amee ku ñu juger mbaxani mii ngeen di gis ni moom la daan sol ba tax na nee na actuellement nii daal juge yi Ibrahima Traoré nee na mayetul benn juge di sol mbaxane mi
moom daal kii na ko daal nee na lii zaalu style colonial la ba tax na juge yi nañu arrêté à partir de aujourd'hui nañu arrêté di ko sol daal ba tax nee na benn muy étape symbolique boo xamante ni dafay témoigner benn renaissance culturelle maanaam daal yoon bi mu jël daal moom Ibrahima Traoré li mu bëgg mooy que ni maanaam ñoom ñuy solu seen solu culturel ak bañ a topp lépp loo xamante ni daal dafa laal tubaab bi moom xam naa ni moom daal na ko yàlla sàmm moom Ibrahima Traoré waaye chaque jour daal mi ngi rocci loo xamante ni dina dagg xolu tubaab bi. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International neen RD Congo lu tolloog 237 000 personnes ñoo déplacé depuis mois de janvier bi depuis mois de janvier beeg léegi nee na violation yu doy waar moo am biir RD Congo nee na actuellement nii conflit bi armée bi dafa perdre ay accès yu bëri looloo tax depuis ñu dugg si mois de janvier beeg léegi mais looloo waral déplacement yi bare na ñoo xamante ni jóge nañ seen village yi daw ndaxte rebelle yi ñoom waa M23 yi ñoom ñoo nangu côté boobu ba tax na moom la ONU wax commissariat bu ONU ñoo bi yor wàllu réfugié ñoo xam ne loolu tey la 17 janvier que ni 237 000 personnes daw nanu jóge fi nu dëkkoon pour daw guerre bi nga xamante ni moo am seen côté yooyu ba tax na daal ñoom ONU wax na ni si fin 2024 lu tolloog 2,7 millions personnes déplacé wu nanu ki xam ne loolu mooy agence humanitaire bu ONU balaa ngay xam ni jàmm neex nga ñàkk jàmm. ba tey bokk na si information yi mooy nee na président élu américain Donald Trump moom leeral na ni am nañ waxtaan bu rafet entre moom ak waxtaan ak téléphone entre moom ak Xi Jinping maanaam moom dëggal na li nga xamante ni moom la président bu chinois bi wax ba tax na nee na moom mi ngi am yaakaar moom Donald Trump mi ngi am yaakaar Washington ak Pékin ñu ànd régler problème yu bëri yaa xamante ni ñoo am si adduna bi si jamono yi ñu jëm ba tax na nee na moom waxtaan ak président bu chinois moom Donald Trump Xi Jinping si benn waxtaan téléphone waxtaan boo xamante ni daal nee na waxtaan bu neex la ñoom Chine ak États-Unis ñoom daal ñoo ngi li ñu bëgg daal mooy que ni ànd régler problème yu bëri yi nekk si adduna bi aussi tamit moom Donald Trump xam le na ni ñoom ñaari kilifa waxtaan nañu lu jëm si wàllu balance commerciale bi ak application bi du TikTok nee na tamit wax nañ si sujet boobu waxtaan nañ si sujet boobu moom Donald Trump ak Xi Jinping ba tax na daal nee na moom daal li mu bëgg mooy que ni adduna bi nekk adduna boo xamante ni adduna bu pacifique lay doon pacifique et paisible. ba tey bokk na si information yi comme démb li ma doon wax démb rek que ni Iran ak Russie tey si ajuma ji lañu pare woon pour signer ay accord global ba tax na signé nañ tey accord yooyu na accord partenariat stratégique coopération militaire ak moom la média wu Russie bi wax nee na document yooyu signé nañ ko moo président Iran Masoud Pezeshkian ak Vladimir Poutine nee na toll na si lu tolloog 47 articles ba tax na nee na coopération militaire si la bokk coopération bilatérale si la bokk ak domaine militaire ak politique ak culturel ak humanité
nee na aussi tamit am na yeneen détails yoo xamante ni yu confidence la maanaam yoo xamante ni daal warul génn accord yoo xamante ni warul génn nee na accord yooyu tamit am na accord yooyu de xam naa nag boo moytuwul daal nucléaire si la bokk ba tax na daal nee na matière sécurité ak défense tamit bokk na si ki xam ne la mooy porte parole bu Kremlin Dmitri Peskov. donc fi ngay jeexalee rek mooy julli bi nga xamante ni benn journaliste doon na ko def biir Kremlin journaliste iranien bi moom bi waxtu julli jotee si la lal si jaadaam di julli si jamono joo xamante ni daal ñoo ngi waxtaan ñoom entre Poutine ak Masoud Pezeshkian si la jullee moom journaliste bi si biir palais bu Russie ñu naan ko Kremlin donc mbokk yi fii laa leen di tàggoo di leen wax ni seen kóolute suñu mbégte si groupe SM Info International kon di wax ni jàmm ak jàmm bu suba ak jàmm incha allah.